bismillahi rahmani rahimi lii mooy téereb Sëriñ Tuuba bi ñu naan aljawharu nafis mi ngi waxtaan ak jullit yi di leen jàngal farataay julli aki sunnaam farataay aj aki sunnaam farataay koor aki sunnaam farataay natt asaka aki sunnaam li nga xam ne mooy jaamu yàlla gi nga xam ne moo gàll ci loosu jullit wi ci loosu jullit bi la Sëriñ Tuubaa di jàngal nu ñu koy defee ak ya nga xam ne boo ko respecté julli ga mbaa koor ga mbaa natt asaka ga mbaa dem Makka ga dina baax boo ca juumee yoon wa ngay jaar ba defaraat ko ba mu baax ba noppi nag Sëriñ Tuubaa santaane lii na ko taalibeem yépp jàng fii la tàmbalee mubaarakul ibtidaa'i noo ngi ñaan barkeelab tàmbali gi maymoonul intihaahi noo ngi ñaan barkeelab egg gi bismillahi maa ngi tàmbalee ci yàlla arrahmaani kay aji xiiwal ak yërëm ci àddina ña koy jaamu di ko sant di ko gërëm ak ña ko dul jaamu duñu ko sant duñu ko gërëm arrahimi te nara xeewal ci àjjana ña ko doon jaamu doon ko sant di ko gërëm yal nañ ci yàlla boole wa sallallahu yal na yàlla dolli teraanga ak jàmm ala sayidina ca sunu sang ba muhammadin muhammad nabi kay kamu solo yónni ko ci jaamam ñi wa alihi te eggale ko ca ñoñom wa sahbihi aki sahabaam wa salama tam dolli ko ak mucc tasliman ak dolle musal amin allahumma yow sunu boroom aslih yal na nga yewenal ummata muhammadin xeeti sayidina muhammad sallallahu yow yàlla yal na nga dolli teraanga ak jàmm alayhi ca muhammad mooma wa salama ta nga dolli ko musal allahumma yow buur bi farij yal na nga xettali an ummati muhammadin jëmale ca xeeti sayidina muhammad sallallahu yal na nga dolli teraanga ak jàmm yow yàlla alayhi ca muhammad wa salama ta nga dolli ko musal allahumma yow buur bi irham yal na nga yërëm ummata muhammadin xeeti sayidina muhammad sallallahu yow yàlla yal na nga dolli teraanga ak jàmm alayhi ca muhammad wa salama ta nga dolli ko musal amin aw naka noo ngi lay dimbandikoo yaa muhiinu yow aji dimbaleeji wa bika ci yow nastahiinu lees de dimbandikoo laa hawla deet pexe wala xuwata deet kàttan ila billahi al-ali ndare daa tukkee ca yàlla mu kowe ma alaasimi tay aji màgg asbuna doyloo nanu allahu yàlla wa nihmal wakiilu amut morom ak doyloo yàlla xaala wax na alfaqiru aji xeebu ja ibnu habibin kay doomi maam abibulay mbakke ñu di ko wax maam Mor Anta Sali kooku di wax nag ahmadu mooy ahmadu bamba moomu nag ahmadu da ngay jël ci ahmadu jële ca kaw bind wa ahmadu bamba moomu ahmadu sant na rabbal wara borom bindeef yi hamdan cant goo xam ne yadoomu day sax ba faw musalliyan mi ngi ñaan teraanga ak jàmm alal faqihi yàlla wàcce ko ca aji dégg ja fiq muy rasulillahi alhaadi kay aji gindi sama kooka muhammadin mooy muhammad wa kulli si tihaadi ak jépp boroom ak farlu yal na yàlla wàcce ci yow teraanga ak jàmm amin haza jàppal lii wa inani naka man ahmadu bamba saraftu walbatina ammi samay itte li aqdi nasri laxdari jëme ko ca paspasi wesari laxdari alxarmi kay sang ba li kay yakoona ngir mu nekk tu fatan di ak may li ku liman jëm ci képp koo xam ne araada bëgg na
if suhoo mokkal téere boobu mbaa mu xam la ca biir min an ba i zaman ci doomi jamono ku mu man di doon amul tiijaan amut murit amut xaadir amut laayeen képp kuy jullit rek téere bi amal nana njariñ muhtasiran man Sëriñ Tuuba nag maa ngi dogal ngant li kulli ibrihin ñeel jéppi fóor ya si adab tey aji dégg ji feq xabiri naxwi tey aji dañ kumpa ci xam-xamu naxwu wa aroodin tey aji dañ kumpa ci xam-xamu arood wa adabin tey boroom ak dañ kumpa ci luxatul arabiya wallahu yàlla rabbi kay sa boroom asahalu moom lay ñaan alxuboola mu nangul ma téere bii wala xaaw na mu defal ma ndimmal wa tawfiqa ak dëppale wal wusoola ak egg amin Sëriñ Tuuba nee na téere bii wa an yàkkoona yal na nekk raxata si xaari di nooflaayab ndaw ñi ci seen sàkku xam-xam wa man ak képp koo xam ne ihtaaja aaja woona loo xam-xam bi ci téere bii minal kibaari te bokk ca mag ña yal na téere bii faj samaru xam-xam sàmmaytuhoo tudde naa ko bil jawhari nafis ci wurus wu sell wa fi aqdi nasri laxdari maa ngi ko tànge ci xam-xami weseri laxdari ar raisi kay kilifa ga aw luma aw jabuhoo mukallaf moomu may waxal nag njaal bi nag la ko gën a war moom mukallaf al imaanu mu gëm arrahmaanu aji yërëma di yàlla xat an ci lu dog moom mukallaf loolu nga xam ne moom laa la wax léegi mooy li jëkk a war alal mukallafi ci mukallaf mu gëm yàlla ci ngëm gu wér su mata maharafatun topp mu xam maa la nga xam ne yuslihu dina wéral dina yéwénal bihi gëm ga fara idal ay niki safara tay jëm li yàlla gàll saw loos nee na nanga ko xam te di ko jëfe di ma ko jaamoo moom yàlla Sëriñ Tuubaa nee na mu kàllaf mel mu nekk gàll nañ ko saw yoos yàlla gàll na ko saw loos nanga ko fexee xam man Sëriñ Tuubaa nag wàccoo na ak yéen